أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñu ngi leen nuyu. tey nag ñu ngi ñëw ak yéen ci suñu juróom-ñeenteelu leçon, juróom-ñeenteelu bind ci téere bi nga xam ne moom mooy xisnul muslim di kaaraange julli. tey nag ñuy jëlandoo yoo xam ne ni dafay aju ci mbiri julli, waaye ñuy jël yoo xam ne nii du benn mais yu xaw a takku la. daañu jël tey premièrement kuy julli bu rukooxee lan la war a wax, bu siggee ci rukoox lan la war a wax, bu sujjóotee lan la war a wax, bu siggee ci sujjóot bi ba toog lan la war a wax. kon yooyu yëpp tey daañu ko jël insha allah. ñu ciy jiital li nga xam ne moom la jullit bi war a wax buy julli bu rukuuxee. jullit bi buy julli bu rukuuxee téye ci jàpp ci bëti omam na wax subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim. ñett yu mel noonu bu ko waxee rek rukuuxam mat na, bu ko neexee mën naa siggi. kon loolu lay wax. bu siggee ci rukuux bi, bu fekkee moom dong mooy julli na wax sami allahu liman xamidahu, boole ci wax rabbana walakal hamdu. bu fekkee moom day jiite am ñuy topp ci ginnaawam di julli, moom bu siggee na wax sami allahu liman xamidahu dong yam ci. ñu nekk ca ginnaawam waxal ko rabbana walakal hamdu. kon moom moo leen waxal sami allahu liman xamidahu, ñi ci ginnaaw waxal ko rabbana walakal hamdu. kon ñett la. kii julli moom kese na wax sami allahu liman xamidahu, parce que amul kenn ko wax rabbana walakal hamdu, na ko waxal boppam. kii jiite na wax sami allahu liman xamidahu, ñi ci ginnaaw waxal ko rabbana walakal hamdu. ki ñuy jiite moom sami allahu liman xamidahu, ki koy jiite waxal na ko moom na wax rabbana walakal hamdu. yonent bi dafa waxoon ne wa amma rukuu fa azimu fihi rabb. bu ngeen rukuwaayee na ngeen màggal yàlla, moo tax ñu naan subhaana rabbiyal azim. man daal tudd naa selluk sama borom bi nga xam ne ni mooy borom bu màgg bi. boo siggee nga wax sami allahu liman xamidahu. loolu ab nettali la, qissa la bu waral ñu naan sami allahu liman xamidahu. dañ ne Abubakarin Siddiq mësta tarde julli ci ginnaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. benn julli tàkkusaan defal na ñëwoon na retardé kàbbaru xarmal bi mu ñëwee am ci rakkaa bi muy dugg ci jàkka ji gis ne yonent bi siggeegul rek mu daal di sant yàlla ne alhamdulillah, ginnaaw tardewul rakkaa bi. Jibril ñëw wax yonent bi ne ko waxal ne yàlla dégg na jaamam bi ko doon sant ngir ñàkk tarde gi mu tarde rakkaa bi. yonent bi sigge ne sami allahu liman xamidahu, yàlla daal dégg na ko sant. Abubakar ne rabbana walakal hamdu. moo tax kii julli bu ne sami allahu liman xamidahu, bu fekkee day jiite malaaka yi sax dañuy waxaale na rabbana walakal hamdu, rabbana yow suñu borom daal walaka ñeel na la ca dëgg-dëgg alhamdulillah. malaaka yi sax dañu koy waxaale. léegi kon te yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam daf ne képp koo xam ne nii dafay julli imaam ne sami allahu liman xamidahu, nga ne rabbana walakal hamdu wala allahumma rabbana walakal hamdu, bu la neexee mën ngaa wax loolu. mu ne boo waxee loolu tasanteeg malaaka yi di ko wax, yow say bàkkaar yi jiitu yépp faral nañ la ko. kon loolu nañ ci bàyyi xel. léegi nag kii julli bu sujjootee li mu war a wax mooy subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. bu ci waxee ñett sujjootam mat na. bu ko neexee mën naa siggi, bu ko neexee mu wax juróom benn wala juróom-ñaar, bu ko neexee mu daal di wax fukk ndax mu gën a mat. sujjóot bi nag subhaana la ñuy wax, subhaana rabbiyal a'la. man daal tudd naa selluk sama borom bi nga xam ne nii mooy sama borom bu kaay bi. xam nga dañ ne wasjud waqtarib, maanaam boo sujjóotee da ngay gën a jege yàlla. dañuy bañ nga sujjóot jàpp na yàlla mu ngi ci suuf, moo tax ñu naan la waxal ne man daal
tudd naa sellug yàlla mi kawe mi nga xam ne nag yàlla nag nekkul maanaam bu ne laa ci suuf maanaam boo sujjóotee da ngay jege yàlla rek tekkul ne yàlla ngi ci kaw. boo sujjóotee ba siggi toog nag na nga wax ni allahumma xfir lii warhamni wahdini wajburni wa aafini warzuqni warfani. allahumma yow yàlla ixfir li yàlla na nga ma jéggal warhamni yàlla na nga ma yërëm wahdini yàlla na nga ma gin wajburni yow yàlla na nga ma jangal maanaam sama damm maanaam lépp loo xam ne def naa ko mu dig manqué yow yàlla na nga ma ko jangal mataleel ma ko yàlla na nga ma ko mottalil wa aafini yow yàlla na nga ma jàmmal warzuqni yow yàlla na nga ma xéewale warfani yow yàlla na nga ma yëkkati samay daraja. boo ko mënul mën nga wax boo siggee maanaam boo sujjóotee ba siggee boo mënul lii mën nga wax rabbi ighfir lii di wax rabbi ighfir lii kon yooyu mooy ñaan yi nga xam ne nii dañu koy ñaan bu ñu rukkooee ak bu ñu siggee ci rukkoo bu ñu sujjóotee ak bu ñu siggee ci sujjóot. kon mbokk yi képp koo xam ne nii dafay julli bu rukkooee na wax subhaana rabbiyal azim ñetti yoon. bu rukkooee ba siggi bu ne moom danga moo julli na wax sami allahu liman hamidahu rabbana walakal hamd. bu dee day jiite na wax sami allahu liman hamidahu dong yem te ñi ci ginnaawam wax rabbana walakal hamd. képp kuy julli bu sujjootee na wax subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon. bu siggee ci sujjoot ba na wax allahumma ighfir li warhamni wahdini wajburni wa aafini warzuqni warfa'ni. bu ko mënul mu wax rabbi ighfir li te nag sujjoot képp ku ca mën a ñaanal parce que yonent bi dafa waxoon wa amma sujjoodu fajtahidu fihi du'a fa qaminun an yustajaaba lakum. bu ngeen sujjootee da ngeen góorgóorlu di ñaan parce que lu yella la ngeen ñaan fa seen soxla lu daal di nangu. kon képp ku sujjootati boo amee soxla ñaan ko fa yàlla mën na ko faa nangu parce que nag wasjud waqtarib looy sujjoot di gën a jege sa borom yàlla daal ñi ko gën a jege mooy ñi nga xam ne dañuy sujjoot di teg seen jëyi ci suuf. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.